bismillah barke borom Touba 4e épisode ci docteur Lé tey nee na sufiyanke yi dañuy jaamu seen sëriñ si maanaam wàllu yi xutbu yi ba pare di leen jox meloy yàlla yi li nga xam ne yàllaa ko moom kon maa ngi ci volume 2 boo ca demee page 315 nee na anna xoori atrasil fikri suufi al mudawwani fi muxtalifil usuri ki nga xam ne day jàngat ndona li fi xalaati ni sufiyanke bàyyi ñu koy donnante di ko bind ci ay jamono yu wuute ki koy jàngat ida amana nazara fi tasawuri suufiyati lil wali wal xutbi wa cheikhi suufi bu xóotalee settantal yooyu muy settantal ni sufiyanke yi melalee seen wàlliw yi ak seen xutbu yi ak seen sëriñi sufiyanke yi niñ koy melalee di la ko wax naan ñoom suñ sëriñ yi nii lañ mel boo ko jàngatee ba jàngat ko yaxruju bi natijatin ab résultat da ciy mën a génnee tu akkidu boo xam ne nii day feddali di dëgëral ne anna haulaay naka gaa yooyu di sufiyanke yi lam yatruku shay'an mimma yastahiquhu al mawla azza wa jalla ñoom day bàyyiwuñ dara loo xam ne nii yàllaa ko yelloo yàlla mu tedd mu màgg bi mina sifaati ci ay melokaan wa anwaaxil xibaadaati ak ay xeeti jaamu yàlla illaa wa wasafu biha ulaayka al muqaddasina lu dul ne melal nañ ko seen ñooñee ñuy sellal muy seen sëriñ yi ak seen wàlliw yi maanaam melokaan yi nga xam ne yàllaa ko moom mooy yàllaa fi jiitu te amut fu mu tàmbalee moo fiy des moom jaam ñi kenn la mooy wërsëgalaate mooy rey lépp jox nañ ko seen wàlliw yi xeeti jaamu yàlla yi waroon a jaamu yàlla yëpp jox nañ ko seen wàlliw yi ak seen xutbu zamaan yi ak seen sëriñ yi mu teg ci ne wa tawajjuhu bi tilkal ibadaati ilayhim ñu wëlbati jaamu yàlla yi waroon a jaamu suñ borom di ko jaamu seen sëriñ yooyu ak seen wàlliw yi xam nga lii ay meew la wattu ak kidu muy feddali di dëgëral ne anna firqata suufiyati naka kuréelu suufiyanke yi min ajhali tawaifi bi xuquqillaahi ala xalqihi ñoo bokk nañ ci ñi gën a réere àq yàlla mbooloo yi gën a réere àq yàlla ci mbindeef yi maanaam boo jëloon mbindeef yi ñi ci gën a réere àq yàlla sufiyanke yi ci lañ bokk te bu leen fàtte ne Cheikh Ahmed Tidiane Serif Serigne Touba Maam Alaaji Malick Baye Niass ñëpp ay sufiyanke lañ te boo ko waxee mu ne ñoom waxut kenn yéefar nga saagawut kenn lii da aw saaga da koo gën a rëy nga xam ne jiiñ nañu ne ñun liñ war a jaamu yàlla suñ sëriñ yi lañ koy jaamu liñ war a melal suñ boroom kennal ko maanaam jox ko ay àqam àq yooyu dañ ko wëlbati jox ko suñuy sëriñ kon lii la leeti 4e partie docteur Lé jërëjëfe borom Touba. asalaamaaleykum déglu leen suñu tonton bi ñu ñëwaat. wuñ ko dara ñu ne déet ñu koy wutal ay lay sax yow di wutal mbir mi ay lay ci liñ nekk nga xam ne lu yàlla araamal la ci bàkkaar yu gën a bon yi gën a mag yi gën a garaaw ci lislaam bu la ko yàlla baalul nga texee di àdduna al ko àllaaxira nga gis ay nit nekk ci ay bidaa di ko layal yàlla dafa la tawfiix nga génn ci ba sori ko ba xam ne lii du dara. mu mel ni nag seen wax boobu ngeen di jël pour réeral si nooy bopp yi. alors tey vidéo bi yéen a ko moom. li ma fi fas yéene wax yëpp tant que andulu leen ma ay dalil si alquran wala si hadis vous n'avez plus le droit taxaw si territoire Sénégal naan que ne yéen nekku leen si bidaa. bi si gën a yomb su ngeen demee si téere bi ñuy wax fatwa al aqida à la page 623 si question 353 ak 354 Ibn Utaymin moo ngi fay wax lu jëm si feetu Mohamed Ibn Abdul Wahab bi ngeen di organiser. xam semaine boobu yonent bi moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam wala saxaaba yi wala yàlla moo ko andi si ay alquran. deuxièmement bu ngeen demee si Majmuul Fatawa au volume 11 à la page 324 seen sëriñ Ibn Taymiya nee na nit ki am na fu muy toll dina mën a xam ku feebar kañ lay wér. prix yi ci marché bi kañ lay yokku dina xam kañ lay taw kañ la sa ennemi di la attaqué dina mën a jox nit pouvoir nangu pouvoir bi ci kooku dina mën a xam tamit ku tukki woon kañ lay ñibbisi ku feebaroon kañ lay wér teg ci dafay am autorité ci lépp lu yàlla bind muy lu nekk nit ak lu nekkul ma leen di laajte loolu tamit ana dalil bi ci hadis ak ci ay alquran yéen lay déglu Sayda Fatima Lo yow nga ne wedd dafa araam sa wax boobu rek ça montre que ne yow ci li nga nekk xamoo ci dara ndax sa sëriñ Ibn Taymiya ba tey da doon joxe ay werd benn taalibeem bu ñuy wax Ibn Qayyim moo wax ci téereem bi ñu naan Madaarij Saalikiin boo demee au tome 1 à la page 446 seen sëriñ Ibn Taymiya moo ko ne nay weddi ñaari turu yàlla yu ñuy wax al-Qayyum ak al-Hayy 40 fois chaque jour entre la prière de Fajr ak la prière de Subh mu xamal ko ne weddi boobu bu koy def chaque jour ndey tax xolam du dee kon Sayda Fatima Lo maa ngi lay laajte lii sa sëriñ wax ana dalil bi.